nga xam ne sawmul wisaal lay woore rek day woor ba ngoon mu dagg xobi garab muuc ko yàbbi ko ba noppi nag di tatagal weer wi te amul ndogu amul xëdd yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adad dañ ko indi ci tefes Mayumba gi bàyyi ko fi géej gi di duusu di jàllaañoo sëriñ bi taxaw fa moom képp ci wéetam jàmmaarloo géej gi du mbokk du taalibe du xarit du kenn ku nekk ci wetu Cheikhul Khadim mel na moom képp ndax nee na géej gi moom ñaari seere rek la amoon muy raqib ak atid laka shukr wa ridwan minni wa shahidi raqibun atidun fii jazirati Mayumba mu jàkkaarloo géej gi muy duusu di jàllaañoo mu naan ko li chat bi kaw ni abdu man yaxfiru danba wa kaw ni xadim musa li bahru Mayumba yow géej gi seereel ma ne maay jaamu bu yàlla seereel ma ne maay liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yow géej gi waaye li chat bi anni laa udaahinu mushrika seereel na lu mu yàgg-yàgg du ma négocier du ma nooy du ma moral ànd ak ku bokkaale yàlla ku weddi yàlla rek lu mbir diis diis du ma nooy sa kanam waaye yow kat géej gi sa yëngu bi bari na sa dang gi bari na sa wàgg yaa ngi yëngu dus yaa ngi bëgg waaye aya bahru wahid laa tusalis fa rabbuna taala anitasi akrim bihi rabba yow géej gi dalal xamal ne yàlla rek ay buur bul ñetteel yàlla sa borom wa kun sa tirabil musbil min maqafa sa baj-baji gii sa yëngu gii sa duusu gii def ko ngir ragal yàlla ana looy baj-baji keroog la géej gi dal ba tey du saawaan beneen bi foofu fi Mayumba dafa bëgg jàkk moo dem wutali boppam ay bant yattal ko boppam ñëw samp ko def ko ñeenti bant daal di fiix ci xolam ne am naa jàkk xolam féex tubaab bi ñëw buddi bant yi tuur fa ndox sànni ko